ci yàlla. suma way jur bu góor condition la wàccee liggéey ci hôpital régional bu Ziguinchor li may wax docteur Fatima mi ngi Paris actuellement dégg na xam na li may wax pour vous dire que les gens meurent en silence dans nos hôpitaux de manière injuste, illégale, anormale. Comment tu peux comprendre que permanence nuit amul ci benn hôpital bu Sénégal bu benn professeur di fanaan tous les médecins ñu ngi ci clinique privée yi et ça c'est le regret que j'ai pour le Sénégal que nous voulons rêver, que le Sénégal que nous rêvons, quand le service public ne peut plus assurer le minimum pour les concitoyens. On a énormément de concitoyens yoo xam ne service public mënatul leen dara ci ñoom du seen jàng. massa grand massa. du seen école du alimentation bu baax du service de santé bu baax tey jii lépp loo bëgg ci lu baax da nga naan nañ leen dem ci privé bi c'est pas normal et ce sont ces mêmes qui devaient servir le service public ñoom ñoo nekk dans le privé di xarmat du matin midi soir pour lan des gains de la vie ñu nekk fii di tabax ay immeuble du n'importe quoi 2 médecins qui sortent même pas 1 an ñu nekk dans un luxe insolent ci loolu la ñuy dund Sénégal. Comment on peut être dans une société qui se nomme le Sénégal, dans un pays qui se nomme le Sénégal à l'état actuel, pour nga faju benn vaccin pour nga am ko c'est un problème, vaccin de prévention, pour que nga am benn prise en charge médicale bu normal c'est un problème. Et on se dit dañuy nekk sur la voie de l'émergence. Il est bon de créer des structures, il est bon de construire, il est bon de faire, mais sans une conscience professionnelle ce n'est que ruine de l'âme. Il ne faut pas que ñu ragal wax dëgg mooy mujj. Il faut qu'on assure le strict minimum dans les bas-fonds du Sénégal. Demal à Sédhiou, demal à Kolda où il n'y a pas un seul gynécologue. ngeen bëgg nit ñi du ñu dee foofu dinañu dee tant qu'on continue à penser que le luxe c'est Dakar, tant qu'on continue à faire croire que c'est Dakar la vie, tant qu'on continue à investir à Dakar au détriment des régions, lii la ñuy jël. Il faut qu'on repense notre système. Suñu hôpitaux yi boo demee ce qui est le plus élémentaire mooy le service d'accueil nga yegg si ñu ne la dalal jàmm fan nga bëgg a dem demal ci hôpitaux yi ma main sur le très saint Coran ci weeru koor la ñu ne yàlla bu ma fanaan tu n'as même pas un interlocuteur fiable nga jógee fa nga dem dans nos urgences c'est des mouroirs qu'on est en train de créer en longueur de journée. Sylvie, il faut qu'on repense notre système. Il faut qu'on repense notre système de santé. Il faut qu'on repense. Et que l'homme, nous savons que le Sénégal, ce n'est pas les 4 coins de la ville de Dakar. Fini, c'est devenu infernal. On apprend des leçons, mais on les récite mal. Notre système de démocratie, il faut voir une démocratie territoriale et équitable. Amul pour nga am tey benn bëñ bu lay métti da ngay jógee dangee Touba ba Dakar pour nga gis sax nit faj la problème la nga bëgg opérer nekk urgence. J'ai un vieux boo xam ni c'est li may wax suma collègue mi ngi may dégg Oumou Baldé moom laa mujj reyantel pour di ko ñaan ay service hôpital Fann fii ci lan koo xamante ni dafa indi prise en charge am ñu ni ko IPRES la ñu ni ñoom duñu sawaruñu koo programmer alors qu'il était dans un désarroi total mu indi prise en charge mais IPRES la parce que lan la il demandait de la liquidité ci temps tey liquidité boobu la ñu soxla woon parce que kii def anesthésie bi da nga koy fay à temps réel kii def ainsi de suite
il faut qu'on repense notre système de santé. Sinon, tous les jours, les 80% yiy dee ci hôpitaux yi c'est par défaut de prise en charge médicale. ngeen baal ma ak. grand Abbas Sow ngeen baal ma ak. jërëjëf. parce que c'est difficile ñu bëri dañuy toog. On n'a pas tous les moyens d'embarquer à bord des hélicoptères wala des avions. ñun fii la ñu am. suñu premier centre de solution ça doit être le Sénégal. suñu premier centre de solution alimentaire ça doit être le Sénégal. Et puis il faut qu'on mette tout le monde à contribution. Arrêtons de penser que le mal c'est les autres. tey kii la ñun ñëpp ñu ngi koy jooy mais dans 2 jours on va tourner et verrouiller le système nekkaat ci leneen. ñu indil ñu ay bombes à retardement sur des débats yoo xamante ni c'est inutile. Le véritable débat aujourd'hui c'est comment repenser notre système de santé, comment repenser notre système de l'éducation. Parce que c'est les 2 piliers yoo xam ni suñu bëggee avancer yeneen investissement yi yëpp c'est inutile pour moi. Repensons notre système. Donnons, réécrivons les nouvelles feuilles de route pour le système public. Ngeen baal ma ak, je vous félicite encore une fois pour l'excellent travail. Merci. Avec un plateau qui nous a permis aujourd'hui de vider, parce que j'ai toujours voulu vider le mal que vous m'avez traîné tout le temps, sans compter d'autres exemples. Gis nga le système de santé ça doit être un système solidaire, efficace et rentable. Solidaire pourquoi? Parce que les uns peuvent cotiser pour les autres ñu faj leen ñëpp yemuñu doole. jërëjëf ça doit être un système performant. Qui veille sur l'équité territoriale. Professeurs yi nga xam ni ils se sont tous serrés à Dakar dañu war a dem dans les régions. ñu dem nekk fa en permanence mais tu vas dans les régions. Moi j'ai eu la chance de faire le tour du Sénégal mais pour nga gis fa sax quelqu'un koo xamante ni il est responsable médicalement c'est un problème. wallahi li may wax nii du lu ñuy inventé lu fi am la bu ko ministre Abdoulaye Diouf Sarr bëggee na ko indi suba ñu tegal ko sur la table du lu ñuy werante wala lu ñuy lam-lame. biñ toogee ci plateau bi ba léegi maa ngi koy woo. 10 000 Sénégalais bu ñu lay seetaan dans les régions ñu ngi ko loolu la ñuy dund tey jii ñu ngi wax et puis ensuite il faut qu'on arrête sama page 5000 moo fi nekk sur des systèmes qui ne sont pas efficaces. ay plan Sésame ki yooyu yëpp c'est bien beau mais l'essentiel c'est de mettre un système boo xamante ni ça va être un système efficace moins lourd. Accessibilité c'est bien beau, proximité c'est bien beau, mais li gën c'est que les médecins les professeurs soient accessibles. ngeen baal ma ak, je félicite ma sœur Bijou et je félicite ñëpp ñu toog ci plateau bi di ñaan yàlla lii na nekk un débat périn. fi ngeen ko teg nii foofu la c'est ça la télévision c'est de prendre en charge en temps réel les préoccupations des Sénégalais. loolu kese mooy def seen efficacité loolu moo leen di may ndam. ngeen baal ma ak, maa ngi nuyu ñëpp di baalu ñëpp ak su ma xool fees na tooy na. Mais je pensais que il fallait que je vide parce que c'est l'opportunité que j'avais. ngeen baal ma ak, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bijou, ce qui est plus intéressant mooy kii doon woote c'est un fonctionnaire de l'État RTS lay liggéey. Abbas Sow. léegi imaginez man mi nga xam ne sama yaay day xëy dem jënd lujum ñeenti téeméer jaay ba ngoon mu dàq ci ñaari téeméeri bénéfice bu wat fu mu jëm.